di nuyu chef de service yi nga xamante ne ñoom la ñu àndal fii ci turu gouvernement bi monsieur le gouverneur de la région de Tambacounda di nuyu yeneen kilifa diine yi fi teew ak imam bu Guy ak population Guy ak population bu Tambacounda ko ci nekk ci turam ak santam di leen yëgal ni dañ fi ñëw ak mbégte mu yaatu ñëw fi ak contentement pour délivrer un message, le message de son excellence le président de la République monsieur Bassirou Diomaye Faye mu doon message bu important bu mu jaarale ci premier ministre am di monsieur Ousmane Sonko mu jaarale ko ci ministre de l'intérieur général Jean-Baptiste Tine mu jottali ko le gouverneur de la région de Tambacounda ni ko si soxaloon waxee léegi Guèye Diouf mu yebal ñu fii jottali ko ci seen tur lañ ñëw li ñuy wax it ci seen tur lañ koy waxee donc ñu am ci mbégte mu yaatu di leen xamal ni Chérif danga ñu fi bàyyee koo xamante ne di Cheikh Boubacar Marena mu doon ku mat li mu doon ndax dafa am loo xam ne dafa xaw a raar wala bëriwul trop ñu koy gis mooy kilifa gi ci jëmi boppam moom mooy jógal boppam ci ay tànki boppam di dem ci service yi ngir jàng yi mën a ñoŋ ñu mën ko organiser ci niñ ko war a mën a organiser ba mu gën a rafet bi cérémonie bi jubee lu mu gàtt war naa ko gis juróomi yoon préfecture yu moo xamante ne moom mu fa ñëwal boppam ndax dafa dugal la lettre jëlaguñu circulaire bi mu doon jaabante di dem ak ñëw ñu ne ko dañuy bañ a teel a génn circulaire bi ndax chef de service yi dañ leen engagé ci yeneen activité donc dañuy bàyyi ba mu gën a jege ñu mën ko génne de sorte que ñu bañ ko fàtte ba pare ñu mën ko suivre comme ni mu waree donc ñun bi ñu ko yëgee liñ ci waroon a def di nguur def nañ ko engagé nañ tous les services yi nga xamante ne ni ñoom ñoo ci waroon a artu ci wàllu sécurité ci wàllu secourisme ci wàllu santé ci wàllu yëpp yi nga xamante ne ni état mën na cee taxawee ci wetu Chérif Boubacar Kaïdara Cheikh Boubacar Marena ngir jàng yi mën a jaar yoon te ngir jàng yi mën a ñoŋ loolu également ñu amaale ci concours autorités territoriales yi nekk fii ci Tambacounda ñu ciy gërëm bu baax di ci sant bu baax le maire de la commune de Tamba xam ne accompagné na également jàng yi ak le président du conseil départemental la saisiroon nañ ko pour des dispositions à prendre donc di leen xamal ni mbégte mu yaatu lañ fi ñëwee lii tax mbégte mi di yaatu mooy yàlla ñu defal xéewal gu toll ni ñu mën a togg ak sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ci xaw a mel ni man xaw a dëj kumpa di xool un peu ni histoire islam doxee ba yegg si fii di nga xam ne am na pexe yoo xam ne bu juboon dëggantaan yàlla du ñu defal xéewalu ñu mën a togg ak koo xamante ne ni deret bi di daw ci moom moo doon daw ci suñu sang bu tedd bi ku xam li xew ci diggante Seydina Mouhamed ak Ali la xew ci diggante Ali ak Fatima la xew ci diggante Fatima ba mu wàcc ci al Ousseynou ak al Hassan ak nañu mujjee ak la xew ak population wu Kuufa ak la xew ak doomu baayam ba mu leen envoyé woon te mu tudd Muslim ak la xew sa Karbala li nga xam ne yàlla ñu defal xéewal dëggantaan yaay moo tax ñu mën a toog ak koo xamante ne deret bay daw ci moom mooy deret bi doon daw ci suñu sang bi donc loolu dañ ciy sant yàlla bu baax ndax mënoon naa yem xëy na foofu yàlla dimbali ñu ba ñun fii ci Sénégal ñu mën a toog ak sang yu mel ni yéen donc mbégte lañ ci am ak contentement te di leen xamal ni heure boo leen wootee ñu ngi seen wet li ñu président sas mooy ñu nekk ci wetu kilifa diine yi na yàlla dafa def ñun dafa am ci wàllu wuñ féete bu ñuy wax ci côté religion sax xëy na dañoo naan ñun ñu ngi ci temporel bi yéen a ngi ci spirituel bi lépp li nga xamante ne nag moo jëm ci temporel jëm ci wàllu administration ak leneen lu àddu ci loolu ñun liñ ci mën dinañ ko def te di ko doxal te ñu sekk kook nag ay population yoo xamante ne ci ñun lañ bokk ba pare bokk ci yéen te xam na ne population yooyu noonu bu tàdd jotoon ñu féete ci yéen a gën a yomb ñu féete ci ñun ndax diine dafa xaw a sori ci nit donc bu nu bokkee kër gi bokk mission yi day baax ñuy waxtaan suñu biir di bañ a réeroo ndax ñuy jëlandoo ay décision yoo xamante ne dina mën a tax population yi gis seen bopp ci réew mi gis seen bopp ci diine ji ñu mën leen garantir li nga xamante ne droit moo ko garantir liberté de culte c'est un droit
ñun dinañ jël toutes les dispositions yi nekk en notre pouvoir pour assurer cette liberté de culte parce que c'est extrêmement important looloo waral it lépp loo xamante ne ni disposition la bu ñu war a jël pour faciliter taalibe yi ñuy mën di participer ci activités religieuses yi dinañ ko def disposition bu ñu war a jël pour ku nekk la nga gëm nga mën ko dund dinañ ko def disposition bu ñu war a jël pour ngeen xam ne nguur gaa ngi seen wet dinañ ko jël donc ci tànk yooyu noonu lañ ne démb ak bërki démb tey jii ci tànk yooyu lañ gën a ne mu nekk occasion bu parfaite pour ñu gën a fasanti kóllëre gën a jàppante ndax liggéey bi des na ndax son excellence tamit yàlla dafa def dafa bàyyi xel lool kilifa diine yi bàyyi xel lool këru diine yi bàyyi xel lool population bi nga xam ne ñëpp pratiquement 95% yi ay jullit lañ te 95% yi li ci ëpp am na ci ay kër yu nu jokk donc ñooñu boo bëggee dab seen bànneex day baax nga fekk si leen ca lañ ne donc loolu ñun ñu ngi ciy jël les dispositions qu'il faut au niveau de Tambacounda te aussi mu nekkaat beneen occasion pour ñu tàllal leen suñuy loxo au-delà de kóllëre gi ñuy fasante ndax fas nañ ko sax bu yàgg da ngay maintenir rek au-delà de tout ça ñu tàll leen suñuy loxo ngeen ñaanalal ñu réew mi ñaanalal ñu région de Tambacounda ñaanalal ñu département bu Tambacounda ñaanalal ñu commune bu Tambacounda te loolu am nañ ci yaakaar bu baax ndax xam ki ngeen doon ñu am ci yaakaar joo xamante ne bu ñu neexee ñu ne mën noo yem ci yéen tàllal leen suñuy loxo ngeen ñaanal ñu te ñaan gi dana dal ndax surtout yonent moom mun nañoo am yaakaar gu bëree bëri ci moom ci ñaan gi nga xamante ne war na ko mën a ñaanal réew donc ci loolu daal la ñuy tàllal seen loxo suñuy loxo bu baax di gën a fasante ko la mais également di leen ñaanal ngeen ñaanal ñëpp ñi fi teew di chef de service yi di population bu Tambacounda jàmm gën fi sax liggéey bi ñuy liggéey également ñu gën ko ñoŋal lépp li nga xamante ne ni disposition bu ñu war a jël pour faciliter leen seen ay activités religieuses ñu mën ko jël ci jàmm ak salaam te décision bu ñu war a jël également ñu concerté wu ci réfléchirandoo ci jëlandoo ko ba pare appliqué ndoo ko looloo waral it son excellence mettre au niveau de la présidence benn direction boo xamante ne da koo jagleel lépp lu jëm ci wàllu diine jamono jee passé la ñu am kenn ku ñu fa nommé moom moo nekk interlocuteur direct entre kilifa diine yi ak kilifa gi nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye donc loolu it ñun liggéey bi ñu ci mën a liggéey mooy recenser ñi fi ne xam également ni jàng yi toll ak seen daraja ñu gën a mën a faciliter seen contact ak kilifa googu ndax mu mën a jottali seeni doléance ki nga xamante ne mooy le président de la république ñun également lépp lu ñu ci jot ci ay ndigal yu ñu war a jëfee ak yéen ñu mën ko jëfee ci jàmm ak salaam ba liñ ci soxla yëpp ñu mën ko atteindre sans problème. également au nom du gouverneur de la région de Tambacounda ca ni ma ko xamee xam naa li mu nekkul ci Tambacounda la rek mais bu fi nekkoon mooy diriger délégation bi. naam nekku fi moom moo defar convocation bi xamante ne moo dajale tous ces chefs de service yi nga xamante ne moom la ñu àndal ñëw fii donc loolu moo nekkoon kàddu yi ñu bëggoon a placé leen xamal ni mbégte mu yaatu lañ fi ñëwee mbégte mu yaatu lañ fi toogee te dañuy am mbégte bu baax di fi dalal toujours Chérif Néma Aïdara waroo di géej Tambacounda nag ndax dañuy soxla di la fi gis donc ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant wasalaamaaleykum wa rahmatullah. am na ñaata nit dañuy def gàmmu 5 gàmmu moo nekk fii Tambacounda fii tey donc bu ñu boole kooku yëpp ñu ñëw foofu ñu bañ a ñuy gadal rek pour ñu ñëw depuis 4 heures ñi di toog xaar léegi donc ñu jox ay kaddu si rek jotulante kaddu yi man kontaan naa suma xol sedd na ci autorité Tambacounda yàlla xam na ko yéen ci xam na suma xol sedd ci préfet autorité administrative locale ak également di religieux yi fi toog ba ci suñu délégué des quartiers ba Amady Niang ak mbooloo mu jotaay yi fi toog nuyoo bu gën a sell aussi teg ko ci suñu loxo suñu wasila di Cheikh Néma Aïdara guleet lii du guleet jotaay bi ak également aussi prestige buñ ma jox ni ci parrainage bi sànq gouverneur wax na ko ci biir kàddoom nee na liberté de culte jox nañ ko ñëpp ku ci nekk maanaam cosaan ak aada ak aussi sa diine nga mën ko manifester
aussi nu mu waree fekk gaañoo kenn mais mën nañ ne tey jii ni xaadiriya aussi Cheikh Boubacar Marena mën nañ ne moo ko fi samp ak Néma Aïdara fii ci Guy ba ci ñëpp ci gis seen bopp di ko yaatal di ñaan yàlla loolu mu dem law ba vraiment suñu sët yi suñu sëtaat sët yi fekkee ko kontaan nañu ci délégation bu Chérif àndal waa Thiès waa Dakar fépp fi nga xamante ne jóge nañ foofu ñëw wuyu suñu lii nii nag du xaadiriya kese ndaxte képp kuy ne ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah kooku war nga mën a boole mbir mi ci sa bopp donc sans distinction d'ethnie religieuse loolu su weesoo aussi di ñaanal aussi délégation c'est-à-dire ñu yor tambour major am yi jigéen yi ñett ci waañ bi waa koñ bi di jaajëfal ñëpp ñoo ñëpp gërëm ñëpp en tout cas contentement la ci man maa ngi leen di sakku ñaan ngeen dolli ñaan ndaxte xam naa ne Chérif aussi ñaanam moom du laal suuf donc ci kaw loolu ni leen di naan rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban nar inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin doomu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bii toog ci tànt bi Cheikh Néma Aïdara doomu Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibouya doomu Cheikh Saabou doomu Cheikh Fadel ibnu Mamin ànd ak ay doomu baayam di nuyu Cheikh Malaynin waaye di nuyu kenn moom ku baax muy Cheikh Ibrahima ñi toog nga xam ni ba tabaarakallaahu démb la ñu yenn ci moom Kousanaar mu defal sëriñ bi ngan gu rëy ànd ko ak ay bokkam ànd ko ak waa dëkk bi ñu ngi lay gërëm bu baax monsieur le gouverneur ñu ngi lay nuyu di la dalal bu baax di la jox sa wàccuwaay yaag ñi nga àndal toog nga ku baax toog nga ku réew mépp bëgg toog nga ku am personnalité toog nga ku diiñ toog nga ku am fulla waaye toog nga borom baati mu man ay nitam lool man ci réew mi lool macha allah tabarakallah lu yëngu Sénégal loxoom a ngi ci ñaanam a ngi ci xaalisam a ngi ci poosam a ngi ci léppam mu ngi ci xam-xamam mu ngi ci ba lépp dal kon boo ñëwee ngay sunu jarbaat di sunu doom di sunu lépp dañ lay wax ni nga nuyu ñu kilifa gi xamal ni ko na sa xel dal waaye di nuyu président de la république Moussa Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ndax ñun nag dëgg-dëgg rek kii rek la noonu moo ñu doy moom la ay bokkam yëpp joxoñ ne ko dëgg-dëgg nag tarixa bi yow rek lañ ci am yaakaar mu nekk xalifa général des Khadres au Sénégal kon boo ñëwee tey fii nga xam ne yàgg na lool du benn at de du ñaari at de du ñetti at de ay at way juróom bu baax ba Cheikh Abdou doomu Cheikh Talibouya daan ko taxawal di ko ànd ak Cheikh Boubacar Marena mii ba tey 2006 mu génn àdduna bàyyi ko taawam bi mu dellusi woon ñu defaraat toog waaye sëriñ bi ci kàddoom na ngeen jàppale waa Tamba yéen wi ñu leen jox yàlla nooy lool askan wi tamit mooy ci yéen ñeen mooy ci ñoom bu leen kenn bu mu wax ci sa askan déedéet waaye nga jàppal ni jëmm ji bay na waaram de bëgg na ay mbokkam boo xoolee tey tant bii ñi féete kaw ñi nga am 70 ans jàpp 80 ans ñëpp tey bi ñu wàccee kaamil alxuraan ñaanal waa Sénégal ñaanal ñëpp Ceerno Seydou Sow mii di imam dafa xool sëriñ bi ne ko ñoo la mag de waaye yaa baax mag dëkk yëpp wër ko kon du ñu guddal ay dër Chérif ñaanal réew mi ñaanal askan wi ñëpp am jàmm waaye maa ngi lay dénk sëriñ bi di la jox yóbbante nit borom kurus
sant ko xaas nga xam ne yàlla jox na xaas Sëriñ Seex Naama Aydara l'islam bi fan na ko du tey taalub yàlla bul jéem a fay ki wan démb moo desi tey ñu duy ko leere Aydara xutbu samaan ci wàllu yaay xawsu samaan ci wàllu baay moom génnul giirul awliya Sëriñ Seex Naama Aydara xooleen ci moom ñu roy jikkoom ku bagga baax na roy jikkoom te sellal jëf yi jëm ci moom Sëriñ Seex Naama Aydara ah mbooloo mi temps amul te suñu autorité yu baax yi am na feneen fu mu war a dem def fa lu mel nii kon duñ téye kàddu gi duñ def lu jox xalifa général xaadiriya Sëriñ Seex Naama Aydara yal na yàlla guddal fanam na ñëpp wax yal na yàlla guddal fanu Seex Naama Aydara yal na yàlla guddal fanam dafa mel ni añu leen de yal na yàlla guddal fanu Seex Naama Aydara amiin amiin te lépp lu ñu ñaanal yal nañ ko gis ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon seex na mu ngi doon ci turu yàlla bu màgg bu kawe bi di julli ci sangu sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak i saabaam ak ñi nga xam ne yàlla laabal na leen ak képp koo xam ne kat topp nga leen fii ba yawmu diin mu yawmal qiyaamati ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin dañuy sant yàlla mu màgg mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi sama waajur di dund ay ati at sama waajur kat dund na ay ati at ànd ak Cheikh Boubacar Marena ànd ak kii nga xam ne mooy Cheikh Boubacar Marena ak góor gi Minte ak góor gi Minte ak mag yu bëri yu nekk fii ci biir Tambacounda ak mag yu bëri yoo xam ne ñu ngi fii nekk ci biir Tambacounda di def programme bi di def programme bii ñuy def tey jii mu génne àdduna 2006 mu génn àdduna 2006 ba tey muy 18 ans ba tey jii muy 18 ans at bu nekk ma ñëw fekk ko bokk ak Cheikh Boubacar Marena ak kilifa yi nekk ci dëkk at bu ne ma ñëw fii Tamba fekk leen fi ànd ko kii nga xam ne mooy Cheikh Boubacar Marena nekk président régional bu Tambacounda kon loolu dañ ci wax alhamdulilahi rabbil alamin kon kat loolu lañ cee war a sant yàlla nag mi nga xam ne mooy borom bindee fi waaye li ñu jëkk a def waaye li ñu jëkk a def moo ñu ne délégation gouverneur mooy ñooy délégation gouverneur bi nga xam ni préfet moo ko jiite bi nga xam ne préfet moo ko jiite ak mbooloo bi mu àndal yëpp ak mbooloo bi mu àndal yëpp ak chef de service yi mu àndal ak chef de service yi mu àndal yëpp marhaban bikum wa ahlan wa sahlan ñu ngi leen di wax daal di leen tatagal di leen wax dal leen ak jàmm kër gi seen kër la ñun tuuti mën a sedd suñu xol ñun ñi ngay gis waa kër Yonent bi tuuti rek mën naa sedd suñu xol ku teral suñu nit ku teral suñu nit jàppale suñu nit jàppale suñu nit jàppale suñu taalibe jàppale suñu taalibe wala mu jàppale suñu xarit wala mu jàppale suñu xarit dañuy jàpp ni ñun ñii la ko defal dañuy dal di jàpp ne kat ñun ñii la ko defal kon monsieur le gouverneur monsieur le gouverneur monsieur le préfet monsieur le préfet ak ensemble gouvernement bi fi teew di chef de service yëpp ak ensemble gouvernement bi nga xam ne ñoo fi teew di chef de service yëpp ci suma tur ci sama tur man Sërif Seex na Seex Naama turu chérif yi fi teew yëpp turu sërif yi fi teew yëpp turu imam yi fi teew yëpp turu imam yi fi teew yëpp turu responsable quartier yi fi nekk yëpp chef de quartier yi fi nekk yëpp turu responsable quartier yi ak chef de quartier yi fi ne yëpp chef de village yëpp ak chef de village yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant ñoo ngi leen di gërëm te ñoo ngi leen di sant wax nga ko ci sa biir wax wax nga ko lool ci sa biir wax de yéen yor côté àddina bi yéen a yor côté adduna bi ñun yor côté diine bi ñun ñoore côté diine bi alayhi salaatu wasalaam te kat Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi ma gëm dafa wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma atiu llaha topp leen yàlla mu wax ne ngeen topp yàlla wa atiu rasula topp leen yonent bi ngeen topp Yonent bi wa ulil amri minkum ñi nga xam ne yor seen mbiru àddina mooy gouvernement wa ulul amri minkum ak ñi nga xam ne ñoo yore seen mbiru àddina yi muy gouvernement yi waaye rasulillahi alayhi salaatu wasalaam mu daal di yokk waaye Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di yokk mu ni taatu sultaani taati wa isyaanu isyaan yi topp président wala topp buur mooy topp ma ku leen weddi itam weddi nga ma man yonent yàlla Muhammad waaye sallallahu dañuy sant yàlla ba léegi waaye dañuy sant yàlla ba léegi fii ci Sénégal fii ci Sénégal autorités yi dégg nañu aaya boobu autorités yi kat ñoom dégg nañu aaya boobu parce que li leen war ñu ngi koy def ndax li leen war ñu ngi koy def ñun tam li ñu war dañ ko war a def kon ñun ñi nga xam ne ñoo féete ci diine bi li ñu war ñun tam dañ ko war a def moo tax dañ leen di ñaanal moo tax dañ leen di ñaanal yàlla may leen gudd fan ak wér-gu-yaram yàlla may leen gudd fan ak wér-gu-yaram teraanga àddina ak àllaaxira teraanga àddina ak àllaaxira ñoom ñi fi teew tey ñoom ñi fi teew tey ku ci nekk ci ñoom fi mu mënta doon kenn ku ci nekk ñoom ak fu mu mën a doon ñi ngi ñaan yàlla yàlla dékkate maqaamam ba mu mujj dem yéen nekk ci poste yi gën a mag ci poste yi ñoo ngi ñaan yàlla yëkkati maqaam ba mu nekk poste bi nga xam ne moo gën a kawe ci poste yi parce que wax dëgg yàlla
ndax wax dëgg yàlla boo nekkee fu ndaw boo nekkee fu ndaw def lu rëy def lu rëy kon boo nekkee fu rëy looy def kon boo nekkee fu rëy looy def parce que Cheikh Boubacar Marena ndax kat Cheikh Boubacar Marena mun naa wax ne mooy sama seetu man naa wax ne mooy sama seetu mooy sama kàkkatar mooy sama kàkkatar lu yendu ci moom fanaan ci man lépp lu yendu ci Cheikh Boubacar Marena dafay ñëw fanaan si ci man Serigne Cheikh Naama Thiès laa toll balaa may départ Thiès laa toog ba ma la may départ mu wax ak man wax ma li ngeen def yëpp mu wax ak man wax ma li ngeen fi def lépp kon loolu man mii ngeen ko defal man mii ngeen ko defal may ñaan yàlla rek may ñaan yàlla rek yàlla may leen gudd fan ak wér-gu-yaram yàlla may leen gudd fan ak wér-gu-yaram yàlla jàppale gouverneur bi seen kilifa te nekku fi tey gouverneur bi nekk seen kilifa te nekku fi tey ji yàlla oyofal yan bi ci loxoom yàlla oyofal yan bi ci loxoom lépp lu mu jublu yàlla defal ko ci jàmm lépp lu mu jublu rek yàlla defal ko jàmm ci loolu di ñaanal membre gouvernement bi yëpp di ñaanal membre gouvernement bi yëpp di ñaanal président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ñaanal président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na ko yàlla jàppale ci sas bii ñu ko sas ci sas bii ñu ko sas ak yan bii tegu ci kaw ndoddam ak yan bii nga xam ne dafa tegu ci kaw ndoddam yàlla jàppale ko ci yàlla jàppale ko ci ndax xale la waaye Sénégalais yi óolu ko jël lépp teg ci loxoom Sénégalais yi wóolu ko jël lépp teg ko ci loxoom ñun ñi ko teg ci loxoom kon ñun ñi ko teg ci loxoom ñoo ko war a ñaanal jàppale kon kat ñoo ko war a ñaanal jàppale ko man nag bokkuma ak kenn man l'islam lay dox man l'islam lay doxe Macky Sall moo nekkoon président fii moo fi nekkoon président fii di sama goro doom ji denc sama doom di sama goro doomam denc sama doom lu ma waxoon jamono boobu mun nañu li mu nekk goroom a tax lépp lu ma waxoon ci jamono boobu man nañu gisee ne kat li ma nekk goroom moo tax ma wax ko waaye man du ma doxe loolu waaye man Serif Cheikh Naama doxewuma noonu ku yàlla teg indi ko ma ànd ak yow ànd naa ak yow li ma war sama diggante yow ma def ko ba mu mat sëkk li ma war ci sama diggante yow dama koy def ba mu mat sëkk yow li war sa diggante ak man yow li nga xam ne moo war sa diggante ak man boo ko defee xayrun boo ko defee baax na boo ko deful sa affaire boo ko deful itam loolu kat sa affaire la waaye man du tee man li ma war a def dama koy def ragal naa jënd ak yàlla subhanahu wa taala yawmal qiyaam ndax kat ëllëg damaa ragal a dajeeg yàlla subhanahu wa taala mun ma waxoon naa la nga topp buur toppaloo ko mu ne ma waxat naa la kat Serif Cheikh Naama toppal buur nga bañ toppoo ko kon loolu man duma ko doxee kon man du ma doxee noonu man kon yàlla na ko yàlla jàppale kon yàlla na ko yàlla jàppale di ñaan ñun ñëpp ñu jàppale leen di ñaan ñun ñëpp ñu jàppale leen waxoon naa ko Thiès autorail bi tegu ci kaw raay bi nekk ci kaw raay bi dem bopp bi mooy lépp bopp ba mooy lépp bu bopp bi amee problème rek wagon yi taxaw bu bopp ba amee problème rek wagon yëpp benn dootul dem te président moom mooy bopp réew moom mooy cerveau bi bu doxee rek lépp dox waaye nag bu ko yàlla mayee mu am ndaw yu set ñu mel ne comme préfet mii toog ak chef de service yi toog dara du yàqu moo tax ñi olof yi di wax buur aayul dag yaa aay buur kat aayul ay dagam ñoo aay Basiru nekku fi Sonko nekku fi ministre de l'Intérieur nekku fi yéen tey li ngeen def nii waaye yéen tey li ngeen def nii da ngeen def li leen war da ngeen def li ngeen war a def ngeen def li rafet li leen service laaj diine laaj leen ko am na ñi nga xam ne dal na leen ñu nekk ay kilifa te doxew ñu ni ngeen doxee am na ñoo xam ne dal na leen ñu nekk ay kilifa waaye nii ngeen doxale jumtuwaay yooyu indi ko Thiès ñu jëfandikoo ko moom mënu ko amul doole bi yéen a koy jàppale yéen a koy jox autorisation yi jàppale ci transport bi eaux et forêt bi ñu wax ñu ngi fii ñoom ñi ñu wax ñoo ngi fii ñooy joxe autorisation yi kon wax dëgg yàlla buñ leen gërëmul kat nekkuñu ay gor ñu ngi leen di gërëm bu baax kon ñu ngi leen di gërëm bu baax yàlla na yàlla jàppale di ñaan yàlla na leen yàlla jàppale yàlla na leen yàlla yóbbu ci poste yi gën a kawe ba nga xam ne bu Boubacar ñëwee ni Chérif rek ngeen def li mu soxla yàlla na leen yàlla yéegal ca poste yi gën a kawe ba Cheikh Boubacar Marena bu ñëwee ne Serif rek li mu bëgg yëpp ngeen defal ko ñun amuñu dara tekkiwuñu dara waaye am nañu yàlla waaye nag am nañu yàlla te am nañu droit ñaan yàlla te itam am nañu droit itam ñaan yàlla moo ni ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i ila da'ani te kat yàlla moo wax ne kat jaam bi su toogee ñaan ma man yàlla maa gën a jege te maa gën a nangu te maay nangu ñaan ka ibadi anni bu la sa jaam bi laajee ana yàlla bu sa jaam bi laajee ana yàlla fa inni qaribun lu maa ngi leen jege wax ko man maa ngi leen jege ujibu da'wata da'i ila da'ani ku ma woo ñaan ma defal la te man yàlla képp ku ma woo kat ñaan ma defal la li nga ma ñaan yàlla defal ñu ko kon ñu ngi ñaan yàlla defal ñu loolu ñàkkuñu fayda rey ñu nit moyu ñu naanuñu sàngara lekkuñu àqu nit kon ñàkkuñu fayda bay ñaan yàlla kon kat ñàkkuñu fayda bay ñaan yàlla bañ na ko may parce que dafa ni ad'uuni astajib lakum ñaan leen ma may yàlla kat moo ne ngeen ñaan ma bu ngeen ma ñaane ma may leen waaye borom xam-xam yi ni ñaan leen ma may leen mooy jaamu leen ma
fii aw yoon te bu leen ma tooñ ma may leen. waaye nag borom xam-xam yi dañ ne ñaan leen ma may leen mooy ngeen jaamu ma bañ a mooy yàlla tegu ci yoon bi. di nuyu sama mbokk sërif yi fi teew yëpp. di nuyu nag sama mbokk sërif yi teew yëpp. di gërëm spécialement Cheikh Ibrahima Aïdara. di gërëm spécialement Cheikh Ibrahima Aïdara. yow préfet na nga ko xam heure bu ñu jugee Thiès ñëw fii moo ñuy teeral Koussanar ñu yendoog moom bongo ñu def conférence mu gunge ñu àndaat ak ñun fii balaa muy tàggoog ñu mooy bi ñu demaat suba. yow préfet daal nga xam ne Cheikh Ibrahima Aïdara heure bu ñu jógee di ñëw fii dañuy jaar Koussanar mu teral ñu ba ñu tedd mu jóg bu ñu ñëw fii mu àndaat ak ñun ba ñëw fi dalal ñu soog a dem lu muy def mu def ko. di gërëm ñi nga xam ni. di gërëm ñi nga xam ne. ñooy sa protocole. ñooy sa protocole. dajeeg ñoom fii liggéey bu rafet. yàgg taseeg ñoom fii ñuy liggéey bu rafet. kaddu yi rafet. kaddu yi rafet. kaddu yi sell. kaddu yi sell. waaye. dañuy gërëm imaamu dëkk bi yëpp. dañuy gërëm imaamu dëkk bi yëpp. ñoom ñëpp seen tur ak seen sant. ñoom ñëpp kat seen tur ak seen sant. di gërëm représentant Ahlul Kunti yu ngi fii heure bu ma ñëwee mu nekk fii ba may dem moom itam. di gërëm ki nga xam ne kat moo fi teewal Ahlul Kunti heure bu ñu fi ñëwee dañuy ñëw nekk ak man fii ba ñuy dem. di nuyu di gërëm. di nuyu di gërëm. sama xarit àdduna ak àllaaxira. sama xarit àdduna ak àllaaxira. zaahir ak baatin. zaahir ak baatin. di imaam Seydou Sow. di imaamu Seydou Sow. maa ak moom loolu beneen mbir la. man ak moom kat loolu beneen mbir la boo xam ne suñ diggante la nekk. di jël nag nuyu imaam yëpp di ko teg ci loxoom. di jël nuyoo imaam yëpp di ko teg ci loxoom moom imaam Seydou Sow. waaye di nuyu nag monsieur Konaté. waaye di nuyu nag monsieur Konaté. wax dëgg yàlla Cheikh Boubacar Marena. wax dëgg yàlla Cheikh Boubacar Marena. defoo ko xarit. defuloo ko xarit. da nga ko def baay. da nga ko def baay. def ko nijaay. def ko nijaay. def ko sëriñ. def ko sëriñ. def ko gid. def ko gid. li nga koy defal ba gàmmu Thiès bu ñëw li nga koy jàppale yëpp day ñëw daal kër. li nga koy defal ba buy ñëw gàmmu Thiès li nga koy defal yëpp day ñëw foofu rendre ma compte wax ma ko. yàlla nga gudd fan. kon yàlla na nga gudd fan. am teraanga àdduna ak alaaxira. am teraanga àdduna ak alaaxira. yàlla yëkkati sama xam ak sa daraja. yàlla yëkkati say maqaam ak say daraja. ñaan yàlla at bu ñu fi ñëwee rek nañ la fekkaat suñu kanam. di ñaan yàlla at bu ñu fi ñëw rek yàlla nañ la fekk suñ kanam nga nekk say teraanga ci lu baax. wax na ko léegi nee na Bante Dieye. nee na Bante Dieye. chaque année. chaque année. mooy maire Tamba chaque année. moom mooy jël camion yi indi matt bi yëpp mu jox ko mu indi ko. camion yi nga xam ne ñuy indi matt ba fële ca Thiès chaque année Bante Dieye moo koy jël teg ko ci loxo Cheikh Boubacar Marena mu indi ko Thiès. Boubacar Marena day ñëw ba fa wax ko ni gouverneur encore jàppale ko ci carburant yeeg kenn xam. Cheikh Boubacar Marena day ñëw wax ko gouverneur da koy jàppale ci carburant mi nga xam ne moo war a yóbbu parce que yéen fii matt ba Thiès. jàmbul kon ñu ngi gërëm gouverneur aussi ci loolu muy def. kon kat ñu ngi gërëm gouverneur ci loolu nga xam ne moom koy def. waaye di gërëm di sant. sama baay ju ndaw ji toog di Cheikh Mal Aynin. sama baay bu ndaw bii toog sama wet di Cheikh Mal Aynin. jógee Kër Mor Sarr. jógee ba Kër Mor Sarr ci ginnaaw Louga. ñëw fekk si ma Thiès. Thiès. Cheikh Boubacar Marena du gàmmu mukk may bañ a teew. ne ma Cheikh Boubacar Marena kat du gàmmu mukk ma bañ a teew. waaye bi ma ñëw. maa ngi ànd ak une forte délégation. maa ngi ànd ak délégation bu mag. bu jamaatu Nasri Tariqatil Qadiriya. bu jamaatu Nasri Tariqatil Qadiriya. président national Pape Dione dafa feebar. président Pape national Papa Dione dafa feebar. Cheikh Mamadou Kandji. Cheikh Mamadou Kandji. ñëw teewal ko fii. moo fi ñëw teewal ko fii. ci place bi. ànd ak. président régional. Dakar di Cheikh Antou Fall. bu Dakar Cheikh Antou Fall. moom ak ñoom Sabou Koné. Abdou Aziz Sow. Ahmed Fall. ñu def une forte délégation jóge ba Dakar. ñu def délégation bu mag jóge ba Dakar ñëw teew si bés bii. waaye Thiès itam. ki nga xam ne mooy présidente régionale bi. ki nga xam ne mooy présidente régionale bi. di Ajaratu Fatou Ba. ñëw na teew ànd ak une forte délégation. ñëw na ànd ak délégation bu mag. waaye suñu yaay. Cheikh Aïssatou Diop Kandji. présidente nationale mouvement de femmes bu jamaat. di présidente nationale mouvement de femmes bu jamaat Nasri Tariqatil Qadiriya. teew na fii teewal fii waa jamaatu Nasri yëpp. waaye chef de village. bu ñoojoor ci ili. di Cheikh Doudou Gambi mi ngi ni teew na nee na Cheikh Boubacar Marena moo ko tax a teew ñëw. Cheikh Doudou Gambi bi nga xam ne mooy chef de village bu ñoojoor ci ili moo nga ne toog nee na kat Cheikh Boubacar Marena moo ko tax a jóge foofu ba ñëw fii. waaye ànd it ak Cheikh Boubacar Sarr bi nga xam ne mooy président jamaat bu ñoojoor. waaye ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Boubacar Sarr di président jamaat Nasri bu ñoojoor moo nga ne moom tam toog ci wetam. Cheikh Abdou Karim Kamité. waaye ñu ànd ak Cheikh Abdou Karim Kamité. xam ne moom mooy président jamaatu Nasri bu Kër Moussa. bi nga xam ne mooy président jamaatu Nasri bu Kër Moussa. waaye Cheikh Issa Kayit. waaye Cheikh Issa Ka moom itam teew na. président département Tivaouane. président département bu Tivaouane moom bu jamaatu Nasri moom itam ñëw na fii teew na. ànd ak Cheikh Djibi Sow Cheikh Djibi Amel. ànd ak Cheikh Djibi Amel Sow. bi nga xam ne moom mooy représenté waa kër Cheikh Aljuma Ba yëpp. bi nga xam ne moo représenté waa kër Cheikh Aljuma Ba yëpp.
waaye ànd ak. waaye ànd ak. Cissé. Cissé. bi nga xam ne mooy président régional bu Jamaatu Nasri bu Fatick. bi nga xam ne mooy président régional bu Jamaatu Nasri bu Fatick. waaye ànd ak. Cheikh Mokhtar Ka. Cheikh Mokhtar Ka. bi nga xam ne. moom mooy président département bu Mbour bu Jamaatu Nasri Khadriya. bi nga xam ne mooy président département bu Mbour ci Jamaatu Nasri Tarixatil Khadriya. waaye président régional bu Kaolack Cheikh Bounama Diop. waaye président bu Kaolack Cheikh Bounama Diop. yaramam fa sutante. yaramam moo sutante. alxames bi lañ doon gàmmu. alxames bi démb bërki démb bi ci lañ doon gàmmu ñoom. mag bu am 86 ans. mag bu am 86 ans. waaye une forte délégation mi ngi ni moo leen yónni. waaye délégué na délégation bu mag boo xam ne mu ngi nii toog ñoo leen yónni. yónni it animation xale yi doon tëgg. yónni itam animation xale yi nga xam ne dañ doon tëgg ñoom ñëpp. mu yónni leen comme que mi ngi guddi. comme mu ngi guddi. damay gërëm rek daal di sant. damay gërëm rek sant. di sant yow mi jël léegi kàddu gi doon présenté autorité yi. di sant yow mi nga xam ne yaa doon présenté léegi autorité yi. présentation bi rafet na. présentation bi rafet na. leer na ci suñu bopp ñu gën koo xam. leer na ci suñu bopp bañ gën koo xam. waaye di gërëm ki nga xam ni. waaye di gërëm ki nga xam ne. moo yor protocole Cheikh Boubacar Marena. moo yor protocole Cheikh Boubacar Marena. chaque année nii la koy def. chaque année nii la koy defee bañ commencé ñëw fii ba léegi. di leen gërëmaat di leen santaat. di leen gërëmaat te di leen santaat. di feddali rek taalibe yi topp yàlla topp sunna Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam topp sunna Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam moytu fitna yi xew ci aaxiru zaman moytu kat fitna yi nga xam ne xew na ci aaxiru zaman moytu ay samba booy yor ay ngànnaay di faat ay bakkan di wax dañuy jihaad moytu ay samba booy yoo xam ne kat dañu yor ay ngànnaay di faat ay bakkan boole wax ñaan dañuy jihaad parce que yow mënoo jihaad di rey kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu muhammadan rasulillah bu dee yàlla la tax a jóg kër mënoo jihaad ba pare di rey koo xam ne day wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah jël sa ngànnaay nangu alal jàmbur di man damay jihaad damay jaamu mënoo jël sa ngànnaay di nangu alal jàmbur tooñ leen naan damay jihaad loo jihaad jël sa ngànnaay daal di jël ay xale yu jigéen yóbbu leen di leen tëddee ba pare di wax da ngay jihaad mënoo jihaad ba pare jël ay xale yu jigéen yoo xam ne kenn lewu la ci nga yóbbu leen di leen tëddee ñuy wax nga da ngay jihaad mënoo ni damay jihaad ñëw ci réew fekk réew bi am structure tegu ci yoon nga ni damay faat ay bakkan damay jële kii fii damay rey kii damay teg kii fii mënul nekk mënuloo damay jihaad fekk am réew ñu tëral ko teg seeni ordre ba pare nga ñëw jalgati ordre yëpp jël ñii teg fii ñii nga jël leen rey leen ba pare ñoo xam ne da ngay jihaad ñu xam ñan la ñu doon ñoom ñu xam ñan la ñu doon ñoom Sénégal yi ñoom Sénégal yi xam lan mooy diine bi nañ xam lan mooy diine bi moo leen war ak lan moo leen war xam leen lan moo leen war ak lan moo leen waru lan mooy seen droit ak li dul seen droit xam la nga xam ne kat mooy seen droit ak li dul seeni droit dama toog benn nit ñëw ci man damaa toog ba benn nit ñëw ci man mun ma diw de mu ne ma diw day parti nangam la bokk parti nangam la bokk ma ne ko mais démocratie bi ñu doon wax kay ma ne ko waa démocratie bi ñu doon wax kay fu neex waay kay war nga faa mën a féete nag mais nag dooma ni par force ma gëm li nga gëm wala ma topp li nga topp waaye nag amuloo droit nga ne ma par force da ngay gëm li ma gëm wala nga topp li ma topp démocratie gëmal li nga gëm gëmal li nga gëm ma gëm li ma gëm ma gëm li ma gëm ma fonk li ma téye ma fonk li ma téye nga fonk li nga téye nga fonk li nga téye ànd nag ñu ñaar ñëpp ñu ànd ñun ñaar ñëpp nag bokk ndey ak baay fonkante ah préfet mu ñëw préfet mu ñëw mbasin bu bula la sol mbasin bu bula la sol nga sol bu vert ma sol bu vert kii sol bu ñuul kii sol bu ñuul mais où est la différence ban différence moo ci am ban coow moo ci mën a am ban coow moo ci war a mën a am yàlla nañu yàlla jàppale kon yàlla nañu yàlla jàppale ñun ñëpp di nuyu nag ah Oustaz Ndiaga Fall Oustaz Ndiaga Fall bu Sen TV bu Sen TV nga xam ne mooy sama chargé de communication bi nga xam ne mooy sama chargé de communication fu ma départ fépp fu ma départ mu ànd ak man moo ko équipe am mu ànd ak man ak équipe am waaye di gërëm sama xarit sama wëllëre waaye di gërëm sama xarit sama wëllëre Simon Faye bi nga xam ni bi nga xam ne bokkuñu diine de waaye lépp lu ma taxaw Simon Faye taxaw ànd ak man Simon Faye da ciy taxaw ak man waaye mënuñu ko gërëm ba pare duñu gërëm ba pare duñu gërëm ñi nga xam ne yàgg nañ depuis avant 2006 yàgg nañ lu jiitu 2006 mooy Gustave lu ma def daf koy jël traité ko lu ci jaar yoon mu dindi ko lu ci jaar yoon mu teg ko kon préfet ñu ngi lay balu àq nag xam nañu am na yu bëri yu bari yu la war timis jot na dañuy daal def ñaan waaye nag Cheikh Boubacar Marena dafa am lu def Cheikh Boubacar Marena dafa am lu mu def at bu nekk mu def ko tiraanga yi nga xam ne nee na tiraanga yooyu kat tiraanga autorité la tudd nga yegg ci biir même boo leen di barkeelu ngeen mos rek bu ngeen di barkeelu di mos rek ñu julli timis ngeen demaat chaque année daf koy def yow xam nga ko ñoom ñëpp xam nañ ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
غالين اللهم ربنا ازرعنا مائتنا من السماء تكون لنا عيدا لولنا واخرنا وآية منك وارزقنا وانت خير الرازقين ان الذين امنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزولا خالدين فيها لا يبقى حلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. amiin jërëjëf Aïdara.